La canquille, trop.
nañu de mu da ngeen bëgg tass sama sey wala téré atu su jëlo may doon ko mën dé téré mel lan wër na mo balay timis di ngeen ma fay ki sa way xalaal neex na né sap sap Michel bi ngay naan fay nga ko fay na okay lumay jar Doglen choko na barindambo
Now, now, Barindamba. Now, now, Barindamba. Tama jankin barinjai, tama chakin barinjai. Yon dan dem kou, ma dan dem soufe ikat. Now, oh, now, Barindamba. Now, oh, now, oh, now, Barindamba. Now, oh, now, Barindamba. Now, let talk, oh, now, Barindamba. Now, let talk, oh, now, Barindamba. Now, oh, now, now, Barindamba. Now, oh, now, now, Barindamba. Now, oh, now, Barindamba. Now, oh, Molomi, malen wo tay wote jamu dongo ndax wote wuyum sunu dekk la fiñu tollu dañu dugg ci kamb go xamni gi kamb gu xot la te kenn mënuñu fi genné kuru jongama ji fi wara ñew tay kon nak mbir ma ngok ci ni loxo ah kana bu yalla weso waaw waaw yam si yakar yalla rek mi setan mba dana soti chef di protocole keur gu mak fumu tollu ndax jongoma ji kat neena keur gu mak le tamu neena it waxtu ndolo la fi aksi te ci yoonu xaar yalla wi lay joge ñun ken duñu bet bu yegona sen xel dal baxna kon nak lima dese legi moy kuma yokum xel ci lima wara wax jongoma ji fele ci teru ba ah yo professeur yo mi ko do jang lo xam ci mom c'est na enregistrer l'école bi ay zéro rek la ci rangalé ci mathématiques ñak yow ci ñangu mathématiques triwu ko pele banque mondiale cey man ma nak pexé wésul fofu day gañi waye nak bu déssan lu dul net li lepp yu rafet amu ci won wén numéro waram xel won te daout faté nak deugit jerejeuf professeur lolou dama ko faté ndax luy nexal sama discours la li ngeen ramatu ni kilifa yeb di ramal moy fatlikou kamb gi di kloban baye mason la won degna way yeen yi fi taxaw ñi yeb tay ana ko fi fatlikou ben bâtiment bu bayam tabax fi amna amna ko xamone jongoma ji ciok ndawam xol len fi may xol monsieur le maire deug la xamone na li ngeen ramatu ay xalel luñu won and ak tangor man koy janer mu ngi melni leer ci ker aduna dund bi rek mo ñu taxalé ko ci aduna ak bi ci le maire mu na la dimbalé di ngeer ramatu ku bu ko ñi atté yoon la ma ngi fatali ku ben jamono ñu japp ben samba boy dafa dal ci ko gendarme bi jur ko yi jëli xeer ken musul gis lu ni mel monsieur le maire até bu jaar ci yoon lu am solo la koku duma ko fatte ci sama discours encore dafa newon ko yewen lu musa am bokk na ko ak ñep li moy xol bu lap di yena ju rafet duma ko fatte na ko bind ndax lu am solo la draman dramé yaay kilifi gi gëna siiw fi ci koloban dina rendre sama démission bala na be ñew yegona ci ak opposition bi d'accord nañu ni amoro remplacer ci maire bi monsieur le maire waaw dama bëgg nomé maire waaw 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 wa jangi draman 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 way way
Mangis, go hambling and booger. Then in booger, my fehabling a ramatu, your fee milloy, children. You don't look up a new melon. Wow, Traman, not somebody some wartan at Linger Ramatu. Si rap rap de kibi raf de kibi ñak xaliss de kibi xifari de kibi deugal way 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 man nako def Traman ndax ñu am jom ngeen ñu am ngor ngeen ñu bëgg seen réew ngeen ñu bëgg seen dëkk ngeen loolu tax na tay jilé ma yow di leen présenter seen maire bu bës bi ñi wax Draman Dramé Draman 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 jërëjëf ma leen ko wax ma leen ko tut na leen dibëlé na leen dibëlé na leen dibëlé na leen dibëlé la Je suis allé faire là-bas. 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 Je suis allé faire Témeri djounné pour djigenou mbotay kolaban mbotay gogou amatul
nga taxawal ko. Ma taxawal ko. Ramatu man li nga ramatu ma xamone tuub nañ ko am sa xaaliss jëlal soxna si yog bi kat bo bu won sar gi xaar la ci de nga nopi direction suma defé na ci contane lol mané waccel len ma samay waxande ta dem ak seen beñ du xanta gi sil sonu su tedd si man mère koloban ma ngi am mbégte ak banna tay di téere doon doyna doyna maa ngi lay gërëm ci sa wax ju rafet ji nga wax ramatu dara maan bëgg naa lool si sa delu si koloban bii moo musa nekk ci sama xel fu moo munti nekk moom rek laa doon xalaat namoon nga ma banneex ramatu kenn du ko fàtte naka nga ma daan woowee sax sama siiru mu ndaw sama ñaxteef bu ndaw yow yaay sama seet du guñu ramatu ba tey loolay ba tey yaa ngi jekk ramatu ba tey rafet nga man mii màggat baras boole koo benn tànk ndok la loo wax ci sama poosé bi loo ci wax waaw sama saraban lii wax dëgg yàlla foog ma ko woon ndokk la monsieur le maire sot si na de noo ko bokk ma la ko wax tara ngay koloban doomi koloban yëpp si na ni yegte naana am nga ñaari doom lu ñuy def ñi xaleelu koloban yi amuñu benn bëgg-bëgg na sa xel dal bëgg-bëgg dina leen fekk si sama dund gi dee ko gën
te nak yow fula neex tamit du lolou dafa fekk na adina man may borom Oh, madame. Ramadou, ni nga demé votay dama tabbi safara ko safara man mi may safara su mo yéwo dama dem taxawalu ji ni wa koloban mo gën togay bi ana ko jolo ana tapoto wala lolou amu ben solo li am solo moy se banex
sama doom kolaban bi yeb yow la teppat na ngay fat nak wu ñuul wi nga ray ka nga sango deral nga fa biap wi nar ka juroom ñaari nar ndax maam yi musul ci kër gi nga fa yap ko sarf ka borom sa guye tok ramatu tay yep dina bax ci lu wor ay millions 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 lañu bëgg xana yeen amulen soxla sama siru teggil solo laal nga yax ba fañ ko dag melni demb ci won mune def bu demb gadda yi man ramatu xana sa yaram yeb yaxla seta mo nga yow sa yaram bi yeb yaxla dama dugon ci avion daanu ci avion bi ñeppa de may ram ci en bir ba genn ndax man kenn duma yobbo nonu boromi mbir la amna fan wéré at ak lu top ci bi nga joggé koloban gaday ba légui légui ndanin bour bi nga xamné bi ma fi nek suñu di way di ndanan ci tundu wi fentel na la way yo xamné yi lingueer lan ko daan way ku bëgg dem ci sa jëlore ak sa mbax ak sa yaatu bu yagge ñi lay sétan sax na da nga bari wax ku bëgg wax ci sa jikko ak sa dayo ak ni nga tollu bo maytu sax fi ngay fanan lingueer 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 ramadan galin lingueer ramadan ya ngi ngoru lingueer jamat galin Yangi goro lingen ramagan galin lingen ramagan Yangi goro lingen ramagan galin lingen ramagan Yangi lingen ramagan yina Timba hayu lingen mam fatu kay bam pi febere febere bu metti ba mo demone satch pomputer ba ñoo jox ko ko ya bole bax ya donu bax yow la nu yaakar yow la mbolo mi yaakar yow la koloban yaakar koloban mbokk koloban mbektum reuy mi ngeen andal tay kontan na ci lol ma ngi len ci geureum waye nak waxtan wax deug sala samak ndaw dafa wuté lu meru koloban netali computer bobu ma dara manako manke won nak ñu mëna am lal bu baax bu ñu teud waye nak pour yok sen banex yeen wa koloban di lan len may
Ñu laacc
Linger ramatu. Dom jojo mu jurulon draman dramé. Bañu nekké ndaw. Tamune lank ne du bayam. Dom jojo. Fumuje. At la dundal. Linger ramatu mom ci bopam nak. Numu mujjé. Di tiagatu. Wo rew. Di tiagatu. Waral lu bon. Atté bañ ma atté té attu kayu koloban ba. Moma neexul. Légui nak. Jënda na ko téméré milliard. Kuma réel draman drama mi taxaw ma fay la ñëgëm. Ramatu li lolu bu def lolu nga fatelu ko demb bi mi dan ndax nak yi fatewuma dara nak nakaram suma xol batay fatewuma suñu mbeugel fatewuma bi ma woré legi ñu ñaña magget nañu yaangi ras dagga te nañ ma fu nek tay nak dama bëgguñu obbatu suñu mbott fi dara man daramé tan nga so dund sa fu ma sama bo sank dama bëgguñu faté demb nañ ko faté waye atté bu taccé ñëgam tek na ci téméré milliard oy ku ray sama jëkkeur réal ma lay la hay la Linger ramatu ci afrique lañu nek maralu metna waye lolou du tax ñu salit de taw wat na ko ci turu aduna ak turu koroban gi ni li nga ñu wax duñ ko nangu de ci ñak mo ñu gën sango deret nang leen di xaar ngi fi rek cigarette la bëggol de camélia buguma bobu buguma camélia bi bu mbokk balé la bëgg digan ci cigarette bu jafélo jafélo way bu jafé nga rédé ko rek yow mu ya tax digan té na mujj nak déng
Ah, malikum salam, ñong mi yeen wuté ak jigan mi dima kayit do rek. Lu doon sen tank dara man jox ma mew, ñaari xandi mew. Lan buru la bëgg. Bi am niw gi nak. Eh dara man jox ma ñaari paquet boor yu 100 gram. Hein? Ak ñaari kilo mburu yu wéx ak ñetti kilo ceeb sulwa. Hmm, way. Xana da ngeen doon yeen. Way ci la. Tay. Rëdël rek yoy tam. Dara man jox ma ñaari paquet sokola. Ki tam. Def ko ñent sax. Amel nga mo ñaari junne juroomi témèr ak juroom fukki dërëm ak juroom redd ko ci téré bi redd redd kay bax na ko redd redd ko ci téré bi na ko redd mais ma ngi lay ñaan su wër dé nga ñu sét ci mu ding ma gis mo way mo way faut dire sa dal yu bessi yu bourgna fassal encore mbadou dañ koy téré gisso yi
bien. Yow tam. Ah, té dafa mu dëkk ci tanku neen. Bo len jëlé xaliss bo len ko jëndé. Ken do melni. Bo len ko jëlé xaliss bi. Ken do melni. Bo len jëlé xaliss bo len jëndé dal yi. Ken do melni yow tamane. Bo len jëlé xaliss bi ya wax. Eba. Mané ken do melni yow. Ken do melni yow. Né tan jëlé nga. Daman bax nga lo. Bo len jëlé xaliss bo len jëndé dal yi. Ken do melni yow. So. Xatio ngorum bu ki jotna ay dramon dramé sen mère euluk ñun ay solar lañu duñu woté mani may dramon dramé sen mère euluk ci dëkk bi wal ñu ci kilifu bi avant dramé lay wut fi soxlu bu tiss mu fi indi waxal sa dom yi ñu won wacc sen gannaay wacc sen gannaay ha xamono bari fete dafa gaaw su kilifu la bëgg gis yobu na ko sergent ci biir way yow sun way dara man yow lan moy sey tank yow lan mo la dal ya nga lox lox ji duma bëgg nga japp li ngeen dama tuddu 600 tay tay lolu doyna war torof drama dama lako laaj ndax man may nek sa mère dum digul elek fi ci dekk bi man election yi amagul dama ne dama bëgg nga japp li ngeen ram la tu day bu ma wax dekk bi ñu reey ma lolu waru la tax ma diko arrêté sa waru gar la mais lolu dafa doy war drama lu yomb la lu yomb la sa way drama mbir mi yombul ndaw si digne téméri milliards dollars si wa koloban len li xel mo koy motali to lolu bu amon police war la dal ci kaw jongoma ji yon dafa dis lu wër la lay wax def ma bëgg reylu defal ndank draman defal ndank xirtal nit ñi ci reey la lolu mënuñu ko gëm waaw lo bëggati lo bëggati ay firnde ay preuve la soxla ndaxte ndaw si ken mënu la gëm limu wax ndaxte waxu dof lay nirol de nga lima la wax dof wala baña dof limu dik dekk bi nekul sama jamm sama way
mbir mi yombul de ya ma gëna dal xel sama client yépp légui muru bu bess mew bu neex cigarette bu dakh cigarette yi lu ñuy jindi sama boutique fuñu jël bobu xaliss way yokk yi sama way nak sey mbir nga dox bu baax jigan cognac la jënd ak yépp am ñu xaliss té itam la refé ñu mësi ñom yi dalu yu bess yu burbina façon yu son ñu koy son fuñ ko jëlé yow la bi ñu ci dalu yu bess yu son mu ngi né xolal man sax dama koy son yow itam waaw mu ngi joggé ba Burkina réwu mu ronda ba yow itam waaw lan la Oui, ici, adjudant Bagaya. Le général vous parle. Mais respect, mon général. Cargaison à escorter sur la piste Khalala. Terminé. Oui, mon général. Terminé. Général. Sans vêtements, nous n'avons pas de mon adjudant. Prends-le. Yo, d'un gars, ben, ne bougez pas, vous baisse. Ça veut dire, d'offre, n'est-ce pas? Am, tabouler le second. Gendarme, à cheval. Bonne main, il est. Togal ma ngi lay deglu Monsieur le maire dama bëgg waxtaan ak yow Draman lan la luy sey tank lo bëgg wax wax ko te bu jam ben xel ñaar Monsieur le maire bi ngay fap legi ki day boko way santam rek mu uy la tax moy awana bi ngi dan tux nak donc bayyi docteur bi dama ko téré wa yow sax lo fi luy sey tank sa kanam nga defal ma jotay duma tit monsieur le maire tit duma bëgg kilifa kolaban yi taxawuma lu waru lu bon xam nga ko da ngeen bëgg wéccé sama bop at milliard kogu nak sa way da ngay dem police mon adjudant lañ ko tak bu ñi wurus bu bes tax draman xana xam noon fi kolaban la fi la yandé code sen boy woyum yépp Senghor ci bopam fi la jaar and ak la reine d'Angleterre sa majesté Elizabeth II ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen buñ doon ay sauvage duñ fi jaar say kon nak bañu wurus jaxalu ñu monsieur le maire waaw machine bi nga la joon nga ni mari bi tok la mom la bu bes tak na dugg
Dramane, fi ci Colobane lepp luñ fi mësa atté ci yoon luñ ko mësa tërëlé kon bok jappaleen soxna ci moy ki limay wax ni lol tam luma addition du tontu Dramane ci deug deug doy nga war duñu nangul liñu jongama ji dig waye tam mënu ñu nangul toñ gi nga fi toñ japp ñaari xalel ha jox leen ku nekk bari gop seung ba mu jaral leena fenn yak turu nit ñi bu du mu ranké am fi ah ci deug deug lolu neexul han du mu ranké bu tedd 6 milliards Dramane Dramé nañu waxante deug ma ngi lay deglu soona si nga bëgg jappalu ta momin bu bëgg la jappalu il faut ñu japp ci yeen kenn man nak dina dem saraba gis tas kat yi xibar yi xana suma waxtane ak ñom dina muccu mo yow li lañuy wax ana ko la fexel fi dara ba ngay dem saraba kenn si yeen mën nga ma tudul ben tour rek ma tay len yeen ñepp yeen ma tudul ben tour rek ma tay len ñepp yeen ñepp yeen ma fexel Dramane Dramé duñu nangul li ñu soxna ci dig waye mënu ñu nangul ye toñ gi nga na toñ ndax maire bi dañ ci bëgg ku juk te goré te mandu yeen itam kenn rawulen ci lan seen kër gu bess gi may seen ci table bi waye ku bëgg rek bëgg lo ko lo wal lu baax ki da xam lu muy wax sama jamm ngeen nara wéccé gis nga yoon wi bo ci jaaré nga tabbi aljina d'office à bon entendeur salut dame yo xamna li ngay dox wante nak gëmal yalla amna ben terrain bu ñoo Colobane jël ko
Ventilateur li indil sen da ngeen koy duggal mo ndu epp ngeen fex sen xol sen li ngeen am dal mu ngi baw lu yak yow dogo be ko la ban do sa bali ko la ban li modi frigidaire koy wax ben buntu ñaari bi ci ko man ngeen ci am dara petit sou nak man ngey jëte seen ya pak seen ji ak seen yi suwi ak seen yi lejum mbokk yi li fi nek yi gëna ko mo sama jigen ci frigidaire la bëgg sama nijaay dina ndox sama xalé du ñu walli kër kenn di ñu la fi andi madame le maire lan nga bëgg madame le maire kay xolal fi amna climatiseur amna frigidaire amna ventilateur lepp ngi fi madame le maire lo jël lo jël nima soxla nak moy télévision la soxla ak frigidaire ak machine à laver ak ventilateur waaw waaw gañu yeen ko gissandone madame le maire ngok li la def ci biir dekk bi li la def ci biir réew mi jël na liko soof jël na li mu bëgg li nak la li nga ramatu andi ci biir dekk madame Draman doppelen nak man nak lu yongu manama mom ni lepp ma jël yépp lepp nga bëgg lepp mama e way do lepp mana malé ki am na lu mu lar dé lepp mana fa man tu mana lepp jey ki dé am na lu mu doxaj ki am na lu doxaj dé am na lu mu lar dé na jël lepp ñi jël ben ñi jël ñaar mo mu ñu noro fop lepp ki mu lar dé nga ci rek da xarito bi dafa yagg dañ lay gungé ci rek ndax te xarito bi dafa yagg
Andrame. Yegal ak jam, nga yeg ak jam. Ñu may ciopi. Ku lañ wax ni il faut fray dem. Ku lañ ko wax. Ñu may ciopi. How the man said, young Berlin modem. I'm the Kennesian, Kumbugu TV. Can I tell you, Gug? Yell! Melon, my Jenny. That's a lumpy. Nando! Berlin modem. Demal lava can table. Yay, took you out of them. Demal! Berlin modem! Gug? Bari mo dem dougal rek dougal dem dougal dem dem waaw dougal mono dou walitil ci bonum kéro la dem dama dougal dem way mané dougal walitil eh dougal dem waaw do dou demal suñu walitil ni bu mo faté debul won jangale katu koloban bi ak docteur koloban bi ñolo setsi li ngeer kuy dox di gessu fo donde ya ko def sa bop ne len ñu yexi li ngeer neena mu ngeen exi wala ngeen xaar ba ca kanam delu si no lang birum drama dame nu findi drama drama la deg dañ ko re yeedet ken xalatuko ray fi du rayu kay liñu namp dañ ko xam lu den sen tank nak dekk bi dano lebelebele ba meuna tunu baba ana sen dem ak sen xaar ba jongoma ndax xam nga ni fe ci xuru xaar yalla ya am nañu fa pétrole ndax xam nga ni amnañu fa ganjeur gudul jeex
da xam nga ni fe ci wala def am nañu fa phosphate burul jeex ñun soxlo wuñu ku ñu sarax te ñu bëgg rek ku ñu lebal ñu liggéey jaay soxali suñu tundu wi dongoma dañu bëgg suñu gox bi ñu ku melni yow jënd usine yi fi nek déparat len jënd taax yi fi nek soppli len li ci nek nak dama mënul jënd ñaari yoon ndax li ngeen may jaay lepp mako mom usine yek xuru bu tek dekk bi mbed do mbed kero ker mako mom jënde na njaxas yépp samay nit tej isin yi tej mbaar yi buggal lu ëpp boole ko dëgër bopp jaay sa doole ci dar yàq ci dund ci neen fayantu jaru ko ndax kenn xamul fan lay teeree bu ñu ko tàmbalee ñun dañu ñàkk waane dënguñu maa ngi fàttali ko benn bëccu kolobaan muy taw-taw bu metti waa kolobaan duma kokkali booba diis naa tey dellu si naa te juruma kenn maa togg sama cin te maa koy seddaleel sama bopp ndax àddina tegoon na ma caga tey mu ngi mel ni sumba si tas sim te yoruloo laar boo tasee gay ne mu fàttali bu amu njëgu laar nag bur seetaan sim bu ñu nee yaa baax dafa fekk nga pay say bor damay pay samay bor di ngeen cangoo deret mbaa ngeen ko rox ba faw soxna daraame nuyu naa la fay naa la bu fa nekkoon maa ngi woon si mbirum jëkk rek sama mbirum jëkk sàllaa monsieur Daramane waaw ci naka soxna Daramane gisal li ma def neex na la woogul sax bu dee kii sama jëkkër waaw nu may def baam ko barewul nag juróom-benni junni rek juróom-benni junni dafa seer xam nga lan la ah ma ne jàppal nit ñi li si ginnaaw gën a neex kon ma jël ko ndax sama jëkkër day mag ma dugal ko ci sama néegu biir di ko xoole bàyyi loo bëggoon cigarette laa bëgg cigarette ban cigarette camel laa bëgg camel waaw ci nga jokkale ma aspirin parce que Ramane ba jàmm nga am jàmm rek soxna si Dramé ba jàmm nga am jàmm rek professeur ana sa Ndiaye sama ndi yaa ngi ci biir néeg bi dama bëggoon a naan da nga jox ndox mu wex xat te tàng ngay si nee bar laa fi am ngil mu wex xat te it buteel bi laa bëgg bokki kolobaan dama bëgg waxanteeg yéen dëgg dama leen a bëgg fàttali keroog ngano ngeer la ma tu ci ndu wi ki lu muy wax ni bokki kolobaan waaye damay na wàcc fii mu jàngale ko ci kolobaan ni daan jàngal seen doom àddu yi rafet yi mooy war a wax ak yéen dëgg mon professeur daal li rusul na man di ba mënoo wax ak waar yi professeur lan ki lu
Kalau ce garba ce ngone beugon na la dimbali ay dañu ma do professeur amutul ben solo ay legui wessna khalis beta khalis jeng na xol yi ma yegal le len yi yep man la man ma tek li ngeer ramatu limu yenu su falé sam bop lo bëgguma def deuk si fenn rek dedet mënultuma sam bop dara waxtu mak yeen tama ma ngi bëgg delu gannaaw niu tal chag bi bill nga ramatu xamne dekk ko dekk pomp ma ci sume ko amna fa jëk ci ndu tribunal bi ni def bay nitam ñu di ko fenal ñu dem di nan suñu yoor ba xamatu ñu legi lu ñuy def professeur son bop doyna ma sédé rawale bayina ko sama xel nga yi bëgg lé sama man di terres na ta man ramé wax nga dëgg li lepp yañu ko yobbé da nañ la ray nak xamone naane dess na la ray yow it xamone nga ko kola baan gep xam nañu ko ñu ngi ne tek te seen gemmi te seen lamine te xam na dess na la ray ramand ramé dinañ la ray ramand ramé xamone ngeen dess na la ray xolol ci man baba bété mangi ni di soppé ko mangi yek soppé ko ci sama xol ndank la da nga jafu waaw wax nga dëgg nguru bukki taxaw na té nga té ici li amna ñaar fukki at mëna dëkk bind ko
Dehna big. Kola yangi nuy retan, buk yangi nuy setan. Benenjay dehna big. Kola yangi nuy setan, buk yangi nuy retan. Sampulo beiro yatulo, sampulo beiro yatulo. Bukatuk mom sabab berti sampulo beiro yatulo. Takuna samandai, takuna samabai, ramatuma wori won, takna sambanjai, taga samakarnde, taga samakarbai, miwa mbanjai, piri wari revirew. Draman jamangam. Jamarek. Sohna konak. Bidara, kushirame. Sohlo wumako. Wona gori koloban yep tay ñu tassé fi tay ci ngon na ñew wa dëkk bi yep dinañ fi tassé sét sey mbir ndax ndigal la lolu la fokk ndigalit nañ ko délo borom waaw xana du fi lañ ko dararé grand man tam na gaaw li auto ba bu yag waay wuur waaw waaw grand man ndigali bu taxawé ndax di ngi ci and. Monsieur le maire de Nassi, Amna. Lolu rafet na. Begna ci trop. Ci li nga xamni wolu nga ko sey andando. Kep kuy gor amna lo meuna japp. Waye dajé bi meune su ko wouté. Waye itam meunu ñu délo gannaaw. Lolu lum teki, monsieur le maire. Sank. Da nga wax ni soxla wo sama nganay ji Draman sétal sa xel sama fédal gi dama ko sox est ce jeli nga ma fani yeb nelewuma di xalat te boko sété ba sét ko li nga nek nitu jom mo la wara jarala tax xaru tayit li nga digalé koloban Draman wax ñuko. Oui, Draman, dis-moi, tu vas arriver maintenant. Monsieur le maire, je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison, je suis venu à la maison. Tant que vous êtes venu à la maison, je suis venu à la maison. Je suis venu à la cigarette. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Si vous ne voulez pas que je suis venu à la maison, je ne suis venu à la maison. Si vous amone ganay bi nga tek fi sama kadam mu jël ko ulbut ko ci man ci ko bëgg leen wande jeexna tejuna sama biir xex gogu jann bu tay jeexna xex bu metti non lol tej ragalutu bako yene yi atay bu kenn delul gannaaw te lol lañ atay na ci and. Vous savez ce que vous voulez. Ce que vous voulez, je vous demande. Je vous demande juste que vous ne vous fassiez rien. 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 Monsieur le maire. Monsieur le maire. Il y a une femme qui est là. Il est là. Drame. Sahar Gré, c'est là. Balma dama la doon dimbali rek ndax bes ba fi jégué sautur baña ñaaw manam nak li dafa upp ci yow monsieur le maire yen wa koloban yen lay waxal dañ ma wosi ndaje damay doxantou delusi bayna len boutique bi oubé ko no dina la len bëgg yo bu len faté sama njabot Thank you.
北巡りゆくか白金の月。北巡りゆくか白金の月。我らは一緒にこれから何を論ずるか。俺たちは皆農民である。随分忙しく仕事もつらい。もっと明るく生き生きと生活する道を見つけたい。 Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de amone ñun dom waaw jigen wala goor jigen noko tudde guddi guddi gu bidew ak rafet tour netali na la suma dom netali ma man nama melon netali ma sa bop sa bop bima amé fukki at ak juroom ñaar du nabon nga ma ni tay ji da nga andon ak clair man tam munu nala waye goudi ñepp nga sala yobodi ma xaar wax ci yu jotna dund gu amul jeriñ terna me jam dina la duggal ci gal yobul la ba ci suma tunda wala mak ñepp yewu nañ geej ga defa bulo nga tok fa di ma wette ma lay mom tama lay mom ba adina tukki ramatu mangi dey yawala gam ñu fek tamit
moromi banono ñew nak ci layo bi ma jébal kaddu gi kilifa gu mag kilifa gu tedd kilifa gu bax kilifa gu am xam xam muy professeur Colobane kon nak professeur kaddu ga ngok bokki Colobane li ngeen ramatu bu mu de defal li amna lu mu bëgg ci biir xolam lolay lan li ngeen ramatu deug la bëgg fo ngeen na li ngeen ramatu bu ñu dé sang ni wurus dafa bëgg dak dap suñu banex li ngeen ramatu fook na ni suñu dëkk bi mësuno dox ci deug mësuno ko wax itam bokki Colobane mbax mësuñu fe atté atté bu tass yaakar ndax mësuñu fe atté fi atté say say mu raw ndax atté wuñu fi tass katu yaakar mu raw ndax watté wuñu fi warkat mu raw dramaan dramé ya tax li ngeen ramatu di ñu defal li mu ñu nara defal ndax xam nga loolu ana ko fi am lu mu bëgg laaj dramaan dramé mi taxaw mbolo mi ku fi am lu mu bëgg wax ci ndigalul li ñu li ngeen ramatu digal képp koo xam ne kii sa xol set na nga taxaw fii ci yoonu dëgg te ànd ci ndigal lii yëkkati sa loxo ca kaw kon nag mbooloo mi ndigal lii ànd nañ ci waaye xaalis taxul de xaalis taxul de ndax ñu juboo ak sunu xol dëgg rek tak dëgg rek tak dëgg rek tak dëgg rek tak deug rek tak xaliss taxul deug rek tak xaliss taxul xaliss taxul deug rek tak xaliss taxul xaliss taxul deug rek tak dramaan dramé yow sa waxtu jot na luy sa bëgg bëgg ba mujj cigarette monsieur le maire oui amulo cigarette may ko ci benn waaw waaw am naa cigarette sa sab am yow jox ko mbaa tiitu la luy waral may tiit ma ñaanal la bopp te nga ñaanal waa Colobane te ba ma Thank you.
Samanday taguna samabay ramatuma wori won takna sambanday tag sama karnday tag sama kar bay nuyu wa mbanday peri wori rewirew taguna samanday taguna samabay ramatuma wori won takna sambanday tag sama karnday tag sama kar bay nuyu wa mbanday peri wori rewirew jogle Takuna
taguna sama ndey taguna sama bay ramatuma wori won takna sama ndjay tag sama kër ndey tag sama kër bay nuyu wa mbar ndjay feri wori rewi rew joglem